لا بد mbokk yi seetaan seen télévision Al Moukhtar TV dal leen ak jàmm émission bu bees Kër Cheikh yi Kër Cheikh yi nag bu ngeen ko déggee muy émission boo xamante ne Al Moukhtar TV moo leen ko fas yéene diktal ci ay fan yu néew war a ñëw ñu fas yéene dem def tour këru Cheikh na Cheikh Saad Bou yi ngir xamale leen ñan ñooy cheikhu maam Cheikh na Cheikh Saad Bou yi fanu bokk fanu bawoo lan moo leen booleeg maam Cheikh na Cheikh Saad Bou ba mu takkal leen garaat bi nga xam ne moo di garaatu cheikh nekk ñoo xam ne fu ne la ñu nekk fii ci biir réew mi fu ne la ñu nekk ci biir bitim réew incha allah seen télévision Al Moukhtar TV fas yéene leen andil lu bees tàkk dem si seen i njaboot waxtaan ak seen i njaboot waxtaan ak seen i waa kër ngir ngeen gën a xam liggéey bi nga xamante ne maam Cheikh na Cheikh Saad Bou daal dina koy liggéey fii nga xam ne rek moo di Afrique noire waaye liggéey ko fii nga xam ne rek moo di àdduna waaye rawatina fii nga xam ne rek moo di Sénégal képp ku ci bëgg am lu leer rek na nga ñu contacter si numéro yooyu ngeen di gis ci écran bi. Rasulullah Allah Allah Allah